dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bii di IYAT TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu ànd bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi. tey damay dellu si ci lu ñeel ca la xew fële ca direction générale des élections yéen ñëpp gis ngeen ne kii di Ayib Daffé di mandataire Ousmane Sonko dellooti na fële ca DGE ngir récupérer li nga xam ne mooy ay fiche de parrainage yu Ousmane Sonko. def na ko nag unième fois yoo xam ne gis ngeen ne dañ ko doon rejeté parce que depuis dogal bi wàcc fële ci tribunal bu grande instance bu Ziguinchor gis ngeen ne kii di Ousmane xaw ma ngóor ci Thiendella Fall daf koy bann baraj maanaam di ko baaganteloo ak di ko wayadiloo ngir bañ koo jox li nga xam ne mooy ay fiche de parrainage yu président Ousmane Sonko. mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp teg nañ seen bët ñëpp xam nañ ne loolu injustice la ñëpp xam nañ ne loolu depuis le début. teguñ ko ci yoon teguñ ko ci lenn lu dul dañ koo teg ci doole ak lan li nga xam ne mooy seen pouvoir bi nga xam ne yàlla jox na leen ko te ku ne xam ne non seulement kii di Thiendella Fall moom moo war a teree jox Ousmane Sonko li nga xam mooy ay fiche de parrainage bi nga xamee ne Sabassy Faye wàcce na Ousmane Sonko ba jox ko dëgg dafa xamal kii nga xam ne mooy IGE bi xamal ko ne boole ko kii di mandataire bi pour ñu dem fële ca DGE yóbbu fa li nga xam ne maanaam mooy décision justice bi pour mu ñu wane ko foofu ci DGE ñu jox Ousmane Sonko li nga xam mooy ay fiche de parrainage bi ñu demee lu ñu leen wax duñu leen recevoir ñu delluwaat fa ñu ne leen ñu recevoir ne xamal leen ne Ousmane Sonko mënuñu koo jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage ndax état bu Sénégal dafa décider pour def li nga xam ne maanaam mooy recours décider comme nii mu demee nga xam ne defagul recours xam nga état bu Sénégal nee nañu dañuy def recours mais defaguñ recours léegi nag Thiendella Fall lànk ne joxewul fiche de parrainage ñoom ñu bàyyi ko foofu dem fële ca commission électorale autonome muy Sénat googu dal na leen Ousmane Sonko dañ ko war a jox li nga xam mooy ay fiche de parrainage bi ñu defee recours foofu loolu leen Sénat wax ne leen sax d'ailleurs ci biir semaine bi danañu jëli fiche de parrainage yi Ousmane Sonko jox ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Macky Sall jaar ci ginnaaw daal di tas Sénat profité gaaw tas Sénat ña fa nekkoon mu jëlee fa ñëpp indi fa ñeneen ñoo xam ne ay militants wam lañ. indi fa ñeneen ñoo xam ne nee nañ ñoo war a arbitrer suñu élection yi ñu dëgg man muy élection présidentielle 2024 ñoo xam ne ay militants APR lañ te loolu ku ne xam ne ne loi bi daf koo tere daf koo dàq Macky Sall jël ay décisions yoo xam ne xoolatu ci ma Samba xoolatu ci ma Demba xoolatu ci li nga xam moom la loi bi wax mais li ko neex la def foofu noonu parce que xam na ne Sénat am na capacité pour jël li nga xam ne mooy ay fiche de parrainage jox ko Ousmane Sonko ci la gaaw profité tas Sénat ba pare taxaw croiser les bras bref ñu bàyyi loolu mu sedd état bi léegi def na recours dem nañu fële ca cour suprême xool na ba xool xam ne Ousmane Sonko mii moo nekk ci dëgg mais ka fa nekk malheureusement gëmul yàlla gëmul yonente bi muy Ali Siré Ba moom ak ñi nga xam ne ay collègue am lañ kenn moo ci jël ay responsabilités wala ñaar kii ci gën a ràññeeku bokk na ci ndaw si nga xam ne mooy Aïssata Diallo Ba moom xamal na leen carrément que ne lii ay caaxaan la taman du ma signé lii. bi nga xamee ne Ali Siré Ba dem na ba xamatul fan la war a jëm dafa caché li nga xam ne mooy atte boobu noonu dafa yàq atte boobu noonu ne leen dem leen fële ci tribunal bu Ndakaaru léegi dem nañu ci tribunal bu Ndakaaru tese fa ak juge bi nga xam ne mooy Racine Thion Ousmane Racine Thion boobu noonu atte na Ousmane Sonko delloowaat buum ca mbooy ma fa nga xam ne fa la Sabassy Faye jaaroon rek fa la jaaraat jox Ousmane Sonko li nga xam ne mooy dëgg ci atte ko léegi mu leer nañi léegi ñii di avocat yi Ousmane Sonko ñii nga ñaari maanaam am nañu ñaari victoire yoo xam ne maanaam ñaari décision justice yoo xam ne état bu Sénégal dafa lànk ne du ko appliqué te nee nañu dañoo nekk ci état de droit nee nañu dañoo nekk ci dëkk boo xam ne démocratie moo fay dox nee nañu dañoo nekk ci dëkk boo xam ne maanaam dañoo respecter loi ba fu ñu toll ñu ngi doon bëgg a rey naan force restera à la loi léegi restera à la loi boobu dafa am xajji ak seen uppaa laa bëgg a xam. parce que yéen ñëpp gis ngeen démb bi nga xamee ni kii di avocat maanaam maître Ciré Clédor Ly ànd naa kii di Ayib Daffé bi ak benn UGE ñu dem fële ca direction générale des élections ngir jëlee li nga xam ne mooy fiche de parrainage Ousmane Sonko dañ faa dem ba benn instant nanguwuñ leen recevoir léegi kii di avocat Ousmane Sonko dafa retourné wu di ñibbi ñu topp ko ñoom policiers yi ñu topp ko kenn xamul nag lu waral topp ko ba fa muy liggéey ñu toog fa ba 3 heures jot kii di maître Ciré Clédor Ly defaat retourne dem fële ca direction générale des élections ngir gunge ki nga xam ne mooy Ayib Daffé mandataire bu Ousmane Sonko maanaam mu àgg ñu koy bëmëx naan ko doo fi dugg en tant que avocat mu génne avocat mu wan leen kàttam ne leen damay dugg ñu ne ko doo fi dugg
mu ne leen ku leen jox ku kan moo leen jox ordre bi ne man du ma fi dugg ñu ne ko loolu suñu yoon nekku ci mu woo ki nga xam ne mooy commissaire bi nga xam ne moo leen fa yebal nangu koo jël mu def li mu war a def lépp en tant que avocat mais lijjantiwuñ ko dañ koo jàppe comme benn waya boo xam ne tekkiwul dara ci réew mi te ku ne xam ne Maître Ciré Clédor li muy représenté ci réew mi nekkul benn nit boo xam ne maanaam n'importe qui la mais démb gis na niñ ko doon def di ko waye di ko bumax ba nar koo gaañ ci koo xam ne avocat la ñëpp xam ko muy def liggéeyam rek te loolu am na ci plein droit def ko te non seulement gis ngeen féer ca direction générale des élections képp koo xam ne républicain sénégalais nga am nga droit dugg fa comme ni mu la neexee saa su la neexee parce que foofu titre foncier Sénégal la baayu Thiendella Fall moomu ko baayu Macky Sall moomu ko ndayu Macky Sall moomu ko DGE moomeelu Sénégal loo xam ne ab administration la ña fay liggéeyee ñu ngi leen di fay ci alalu Sénégal ñaqu Sénégal moo leen di fay Macky Sall ñaqu Macky Sall fayu leen donc jàpp naa ne ñooñu lépp lu ñu leen mën a jox ci ay ordonnée ku fi ñëw bu mu fi dugg surtout ku bokk ci ko kër Ousmane Sonko loolu jàpp naa ne injustice mënu koo weesu. kii di Thiendella Fall nag lànk na ne du gis ki nga xam ne mooy Ayib Daffé muy mandataire Ousmane Sonko te tegu ko fenn ci lu dul bañ koo jox li nga xam mooy fiche de parrainage parce que premièrement barki démb li ñu njëkk a def mooy bi nga xamee ne kii di maanaam mandataire Ousmane Sonko ñëw na dañ ko xamal ne demal fële ca Sénat non astafurlah demal fële ca nu mu tuddati daaf pour vérifier ba xam maanaam Ousmane Sonko réintégré waat nañ ko ci li nga xam moom mooy liste électorale yi te ku ne xam ne loolu nekkul devoiru mandataire Ousmane Sonko ñoom fa ñu xamee woon ne Ousmane Sonko bokkul ci li nga xam ne mooy liste électorale bi lan moo tax ñu gëstuwaat foofu xool ba xam mi ngi fi am déet mais ñoom xam nañ xel que ne bu dul dara non seulement ab dogal wàcc na te dogal bi dañoo wax ne nañ ko appliquer ci ni mu gën a gaawee amul xaar ñoom xam nañ xel que ne ak lu mën a xew Ousmane Sonko même bu fekkoon ne dellowuñ ko sax justice dogal na ne nañ ko delloowaat ci fii ci nga xam mooy liste électorale yi dañ ko war a delloo immédiatement sans nekk fa di négocier léegi ñu ne ko demal fële ca maanaam daaf nga vérifier mu dem daaf vérifier xamal leen ne Ousmane Sonko mi ngi ci liste électorale yi mais ñu lànkaat bañ ko recevoir di leen minimiser di leen def lu leen neex di leen bëma xëkk a buux di leen def loo xam ne ni ku ne xam na ne teguwul ci dëgg teguwul ci yoon teguwul ci ngor teguwul ci lenn ndax Macky Sall day bu fekkoon fay na naar bi xoromam du fayee lii Sénégalais yi Macky Sall biñ koy fay lépp mu ne ci ginnaaw lii ndax ku ne xam na ne simple kee nga xam ne mooy Thiendella Fall nga xam ne tekkiwul dara ab cogg la boo xam ne dafa demoon bay jeexal Macky Sall jël ko xam ne kii bu dee Sall buloo rek mën na ko mu teg ko ci poste ba parce que plusieurs fois maa ngi wax ne Macky Sall bu la bëggee def loo Sall buloo danay jox poste boo xam ne wóor na ko wóor yàlla ne yow poste bii jomb na la te dañuy wax nit ki boo ko defee lu ko jomb mu defal la loo xam ne maanaam boo ko defee loo xam ne wóor na ko ne jomb na la mu defal la loo xam ne maanaam day xam ne yow bi lii yow itam jomb na la parce que bu doon compétence moo tax mu teg ko fa wala boog am njàng wala lenn tax mu teg ko fa kon ku ne xam ne rek Thiendella Fall du doxee mais Thiendella Fall benn dañ koy zappé rek dañ koy defloo muy def ñu koy bàyyiloo muy bàyyi mais amul fitu en tant que 18 millions Sénégal tënku ci justice mel na moom seulement mu ne man du ma tënku ci li nga xam mooy justice à travers leur pouvoir bi nga xam ne ci la nekk mu nekk loo xam ne c'est honte dafa ruslu ci dëkk boo xam ne nee nañu état de droit la donc Ousmane Sonko ak lu mën a xew am na ñaari dogalu justice yoo xam ne dafa wax ne nañ ko réintégré waat ci li nga xam ne mooy liste électorale yi ci ni mu gën a gaawee état bu Sénégal jël loolu bëgg ko sànni géej te xam na ne loolu du demee noonu ndax dañoo tënk ci ay loi suñu ay institution wax na le Macky Sall yàgg na koo màbbu mais Ousmane Sonko da ko gën a fësal ndax gis nga bu nga gisee Macky Sall dafa ñeeg fi mu toll nii parce que dafa xalaat li mu investir ci échec Ousmane Sonko li mu ci ñàkk ci alal ak li mu ci ñàkk ci temps bu ngeen xoolee depuis 2019 bi nga xamee ne fal na ba léegi amul lenn loo xam ne extraordinaire lu fi Macky Sall réalisé lu dul fexe nu mu nërmeele Ousmane Sonko léegi nag mi ngi def ay pexe pour def na ci ay at léegi nag yàlla suñu borom di commencé leeral mbir yi mu ne nag wax dëgg yàlla li ma liggéey ci Ousmane Sonko mi pour toroxal ko du nee ne noonu il fallait que ma jéem a dem moom ba teer kii di avocat bu Ousmane Sonko nag ak kii di Ayib Daffé nee nañu danañ dem fële ca maanaam ministre de l'intérieur bu ñu fa jugee ko danañ dem fële ca maanaam nu mu tuddati conseil constitutionnel parce que Macky Sall li muy def nii yëpp dafa bañoon Ousmane Sonko àgg fële ca conseil constitutionnel parce que xam nañu Ousmane Sonko amul benn daan boo xam ne man avant tout d'abord amul benn daan boo xam ne mënoon na koo teree nekk li nga xam ne mooy candidat parce que amul benn daan bu définitive bu dee ci Adji Sarr bi nga xam ne dañ ko daan ñaari at ferme 2 ans ferme atte boobu bu waxuma la contumace bi de mais non seulement atte boobu dafa jeexul ndax atte boobu am na ñaari appel Ndeye Khady Ndiaye defoon na appel kii nga xam ne mooy moom la ñuy woowee Adji Sarr moom nga xam mooy nday mbili gi moom itam defoon na appel donc atte boobu jeexul
waxuma la loolu nag ba pare mu am contumace boo xam ne contumace boobu déjà juge bi di Racine Thion nee na contumace boobu existeetul yàq na ko ba mu set wicc Ousmane Sonko nekkatul ab contumace. kon xam ngeen ne mbiri leer na ba pare mais ñoom ñoo bëgg a lëndëmal xelu Sénégal yi bëgg a lànk leen Ousmane Sonko ak lu mën a xew ñoom duñ ko jox li nga xam mooy fiche de parrainage ci loo xam ne teguñ ko ci fenn ci lu dul doole ak itam maanaam def du leen neex. kon nekkatuñ ci état de droit te Macky Sall nag li mu bëgg mooy taal réew mi ndax pareegul ci réew mi Macky Sall dafa doyalut li bëgg mooy réew mi jaxasoo mu jéem a pousse élection yi loolu moo ne cim xelam. Macky Sall yitteem yépp mooy élection yi na ko pousse su ko defee maanaam mu toog fi ba saa su mu ko neexee ba mën a def tappale yi mu bëgg a def yépp ba pare soog ñoo bàyyeeg suñu réew mais Macky Sall lii muy def nii yépp maanaam ñàkk pare ci réew mi la mais bu fekkoon pare na te day dem rek yii yépp du ko ci fekk jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant di leen gërëm